Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indi l'information yaa temps réel ñu dikk ak yéen ci accident bu métti ba nga xamante ne am na foofee ca diwaanu Bakel ab accident bu méttee fa am ba kenn ci ay nit daal di cay ñàkk seen bakkan nag information baa nga tukkee foofee nga xamante ni moo di ca Sénégal mu nekk information boo xamante ni képp ku ko dégg rey am nga ca lu la naqari mu nekk ab accident bu méttee métti am foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Bakel ñu dese di ak yéen ba léegi ci li gën a fes ci internet bi ñëw ci diwaanu Rufisque ab jaaykatu yàpp boo xamante ni daal da daan jaay loolee nga xamante ni moo di ndawal ñëpp daal di koy xamloo ca marché ba ab xale bu góor boo xamante ni nag moo daal di jël la nga xamante ni moo di meddi maanaam ab yàpp boo xamante meddi la maanaam loo xamante ni daal waaja dafa jëloon la nga xamante ni moo di ab xarub laadumam bu daal di dee mu daal di koy yóbbu ca fa nga xamante ni moo di ca géej ga daal di ko fay sànni ca géeju Rufisque ga waaja daal di waaxu ba ca géej ga jël loolee nga xamante ni moo di boobule xar daal di koy fees ba mu yegg def ko ay kilo daal di koy yóbbu ca kay jaay yàpp jaayee ko ci lu toll ci 15 000 francs kooku itam daal di jël ndawal googu jaxase ko ak yàpp ba mu yoroon di ko jaay askan wi nag ca lañu ko daal di signalé ka nga xamante ni moo di police waaye xale bu góor ba nga xamante ni moo jaay boobu leen ndawal ca la police daal di ñëwee def ab liggéeyam enquête ba nag ba ñu ko ubbee ba daal di koy laaj moom xale bu góor ba nga xamante ni moo jaay boobu leen ndawal dafa xamle ni moom moo jël yàpp wa nga xamante ni man ko feesee sa yoonu géej ga ca xar ma nga xamante ni ab xarum laadum la moo xam ne dafa dee ba borom daal di koy sànni mu daal di koy fees ba mu ko feesee yi tamit ca la ko jël dem jaay ko kookee nga xamante ni moo di jaaykatu yàpp ba moom jaaykatu yàpp ba ak kaka jaay yàpp ba yépp ñu nga ca loxol police ñoom itam xamuñu ca lu baree bari ndax itam kookee nga xamante ni moo jënd yàpp wa xamul woon ne ab meddi la jënd waaye tam ka nga xamante ni moo ko jaay yàpp ba yi tamit xam na la mu ko jaay ba tax na actuellement ñoom ñaan ñëpp ñu nga ca loxol yoon maanaam police bu Rufisque mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool sénégalais yépp di ca yëy yàbbi am ca lu leen naqari lool ñu jël lu ni mel dugalaat ko ci askan wi ñu jënd ko ba noppi tam di ko jëfandikoo kenn xamul lu mu mën a jur ca seen biir ndax yàpp woo xamante ni dafa yàqu la maanaam meddi lañu ko jaay xale bu góor ba jël ko jaayaat ko ñamu ko jaay xamu ko xamul ci nu mu toll te itam daf ko jaxase woon ak yàpp wa nga xamante ne moom la jëloon daal di koy denc mu nekk li nga xamante ni tey moom la xëy jaay ca marché bu Rufisque daal képp ku fa jënd yàpp daal sa xel dalul ndax yàpp wa nga xamante ni jënd nga ko sa xel mën na nekk ca la nga xamante ne moo di meddi ba ñu sànni woon ca yoonu géej ga waaja daal di koy for ba noppi tam fees ko dem jaay jikko ñu wëyaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaat ñu dem ba diwaanu Saint-Louis la fa xew nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool ab élève boo xamante ni mu nga nekk ca classe première moo def la nga xamante ni dafa doy waar lool daf jël la nga xamante ni moo di doom jëm accusé daal di koy abandonné moom xale bu jigéen boobee nga xam ne ab élève bu ndaw a ndaw la nekk ca classe boobee nga xamante ni moo di première moo daal di am doom daal jël doom ja daal di koy abandonné mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool mu nga xewee foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Saint-Louis mu nekk mbir moo xam ne doy na waar lool information ba nag mu nga tukkee foofee nga xamante ni moo di ca Seneweb ñuy xam le ni xale yooyee nga xamante ne élève lañ doon jànge ci école ba daal ñoo ko daal di signalé mu nekk ab xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne classe ba mu nga nekk première mu daal di am doom ba noppi tam daal di koy sànni moom mu nga ca loxol yoon guddi ñu toll gannaaw ba mu jëlee nouveau-né ba nga xamante ne daal dina koy abandonné moom moomee nga xamante ni moo di yaayam coow laa ngay wéy ci réseau yi ku nekk di ca yiy yàbbi waaye ku nekk tey ba nga xëyee gis nañ ci nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon ay jaaykatu diw waaye tam ay nattaangoom di ko posté ba noppi tam du ko souhaité bon courage moom Mame Ndiaye Savon mi nga xam ne guddi yi ñu toll mu ngi ci ay jafe-jafe yu métti ci wàllu wér gi yaramam mënees nañoo jàpp gannaaw la nga xamante ni moo di yenn poste fleur yi nga xam ne ñu ngi koy wéyal moom Mame Ndiaye Savon mu mel ni digganteem ak nit yi nekk na li nga xamante ni guddi yi ñu toll ku nekk nga cay yiy yàbbi waaye ku nekk yaa ngay xalaat la nga xamante ni moo di santé mentale am moom Mame Ndiaye Savon ndax li dal ci kawam dafa bari lool sénégalais yu baree bari naan ko jërëjëf fu yow mi nga xamante ni faaw nga taxawaayu kilifa taxaw dëgg ngir dëggal sa bopp jàppale ka nga xamante ni moo di Mame Ndiaye ndax nit dina toll ci situation boo xamante ni bu la say mbokk jigéewul rek du baax moom Mame Ndiaye Savon actuellement sénégalais yëpp a ngi koy ñaanal yàlla daal di koy dellu si waat ci lam nekkoon ndax absence am bokk na ci li nga xam ne dina leen naqari lool Mame Ndiaye bokk ci influenceur sénégalais yi nga xamante ni ñi ko bëgg dafa bari waaye ñi koy topp dafa bari lool gannaaw feebaram ba nga xam ne ñu ngi koy signalé daal bu dee dëgg la sénégalais yëpp a ngi koy ñaanal mu daal di wér ba dellu si waat ci njabootam ndax itam am na loo xamante ne xajul ci kenn moom maam gor la waaye moom maam nit la ay nit yi boppam bu leen li dalee seen kaw rek nii la mën a demee moom moomee nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon Babacar Gongo
moom nga xamante ne ku nekk nga doon yëy yàbbi ca moom ñenn ñi di ko teg tuuma bu rëy ñenn ñi naan moom dafa bokk ci liste waaye yenn sénégalais yu baree bari ñuy wax ci moom Babacar Gongo naka tuuma gu rëy ga nga xamante ni teg nañ ko ci kawam ba noppi tam tuumaal ko ba noppi tam di yàq ab deram nekk na li nga xam ne naqari na ñenn ñi ci sénégalais yi ndax Babacar a ngi xam le ni moo ngi fii ci réewum Sénégal wéyal la nga xamante ni moo di activité am sénégalais yi nag dañoo tàmm bu ñu toogee ba mu yàgg gisuñu ka ñu daan gis faaw ñu teg ci moom ay tuuma wala ilaa ñu yëkkati la nga xamante ni moom moo di ay kàddu yu ñagas di ko jëmle ñu ngi xamle moom Babacar Gongo moom nga xamante ni raar na lool ci réseau yi waaye tam ñu ko doon tudd naan est-ce que bokkul ci liste ba nga xamante ni moo di coowal góor jigéen li déedéet moom Babacar bu ci bokkoon ba tey woon nañ ko waaye moom Babacar ma nga xam ne dañ koo jiñoon ni dafa génn réewum Sénégal wutali fa nga xamante ni moo di Gambie demul fenn mu ngi ci réewum Sénégal moom Babacar ma nga xamante ni teewaayam fii ci réewum Sénégal ni ki tey gis nañ ko ci live ba nga xamante ni moom la Aïssatou doon rëkk kaw kee nga xam ne moo di lay daal di cay duggoon moom moomee di Babacar Gongo daal di cay dugg xam le ni moom ci réewum Sénégal lañ ca mën a jàppee ci gannaaw information ba nga xamante ni laay nga ko doon joxe mu ngi xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di Babacar Gongo ak ka nga xamante ni moo di Karbala ab influenceur daal ab bumboomaan moo daal di woo ab influenceur yàq leen ngir ñu daal di leen di yàq ci réseau yi yàq seen ab der boole leen ci loo xamante ni bokkuñu ci mu bokk li nga xamante ni dina naqari ñu baree bari gannaaw ba ñu ko déggee xam leen comme information que ni Babacar Bombo mu ngi fii ci réewum Sénégal waaye mu ngay wéyal la nga xamante ni moo di activité moom Babacar daal mënees nañoo jàpp di guddi ñu toll loolee nga xamante ni ca lañ doon wax naan bokk na ca ak bokku ca moom tuuma la woon ndax ba tey ji ñuy wax ak yéen kenn woowagu ko ñu demaat ci information bi yëngal toile bi supporter yi nga xamante ni ñu ngi leen tëye foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Maroc comme information jot nañ ko kee nga xamante ni moo di Jibi nekk chef de cabinet bu premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ay tànk jéego wutali ñi nga xamante ni ñoo di yooyu les famille yëkkati li nga xamante ni moo di ceeb ak diwliñ ak ravitaillement ba ñuy soxla teg ci enveloppe bu 200 000 daal di koy jox famille yooyee nga xamante ni dañoo jël seeni doom nekk ñi nga xam ne ñoo di ay supporter ñu jàpp leen foofee ca diwaanu Maroc dem na def ay jéego ci seen a famille jox leen la nga xamante ni moo di ab soutien ngir ñu daal ci jàppani ci weeru koor bi ñu nekk ndax ñooñee nga xamante ni ñoom la ñu jàpp foofee ca diwaanu Maroc ay soutien de famille lañ waaye ay jëmm lañ yoo xamante ni ku nekk ci sénégalais yi am na fuñ la mës a bégal gannaaw ba Lions yi di football foofee nga xamante ni moo di ca Maroc jàpp gañ leen jàpp bokk ca la nga xamante ni naqari na sénégalais yu baree bari waaye naqari na ña nga xamante ni ñooy yewwoo foofee ca diwaanu Rufisque gannaaw seeni doom dañu caa bokk waaye tam Jibi ma nga xamante ni def na geste bu nice geste boo xamante ni ñëpp a nga koy rafetlu ndax dafa dox wutali ci famille victime yi nga xamante ni actuellement ñoo am lu leen naqari lool ci seen doom ya nga xamante ni jàpp nañ leen ca diwaanu Maroc donte loolu lee nga xamante ni ñoom lañ leen jox nekkul li nga xam ne moom déclenché na seen i doom ca condamnation yi nga xamante ne amal nañ ko waaye saral na seen xol ndax itam geste bu nice la ngir mu daal di jug dem seeti ñooñee nga xamante ne ay famille lañ yu soxla soutien ndax seen i doom ñu nga ca loxol yoon image yi circulé ci réseau yi nekk image yi nga xamante ne moo di agriculteurs yooyu nga xamante ni dañoo yëkkati soble ak pomme de terre teg ko ci tali bi di ko dëggaate mu nekk image boo xamante ni viral na ci seen manifestation ba nga xam ne ñu ngi ko doon amal gannaaw seen loolee nga xamante ni moo di seen mbay ma ñu bay ba noppi kenn jënd ko waaye dara doxu ca mu nekk li nga xamante ni moo di soble ak pomme de terre ñuy ñaan li nga xamante ni moo di démission ministre bi yor wàllu woowu ndax naqar gu rëy lañ ca daal di am gannaaw ba ñu bayee loolu ba noppi tam jëlee wuñ ca lenn lu leen neex te ñoom loolu la ñu yaakaar nekk la nga xamante ni moo di bay dundee guddi yi ñu toll mu naqari leen loolu ba tax na tey ñu daal di jël am marche bu rëy def ko ba noppi tam jël soble ak pomme de terre daal di koy tasaare ci tali bi dëggaate ko ñëpp daal di cay teg seen bés mu nekk image yi nga xam ne viral na lool ku nekk nga cay yëy yàbbi ñu tëjee ko ak la nga xamante ni moo di ab convocation ba ñu jébbal kookee nga xamante ne moo di maître Moussa Diop ak nga xamante ni moo di Omar Diagne ñoom ñaar ñëpp ab convocation tukkee na ca procureur ba daal di dal ci seen kaw ngir ñu daal di wuyu ji kookee nga xamante ni moo di procureur ba niki vendredi ñoom ñaar ñooñee nga xamante ni nag ñoo amoon ab émission boo xamante ni émission bu am solo la waxtaan wa ca tukkee daal tax na procureur daal di leen di woo ci sûreté urbaine fa lañ fas yéene wuyu ji ñoom ñaar ñooñee nga xamante ni moo di maître Moussa Diop ak ki nga xamante ni moo di Omar Diagne mu nekk mbir mi nga xamante ni ràññeeku na lool ku nekk nga cay xalaat waaye ku nekk mu ngay laaj woote boobee nga xamante ni moo di woote bañ leen woo ñoom lan moo fa mën a tukkee foofee la ñuy ndar keppee li gën a fes ci internet bi di leen ñaan ngeen di wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di ni l'information yi à temps réel n'oublie pas ngeen di laal cloche de notification toute information di wàcc seen biir téléphone. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo